gestion day yombalal say opération. client bi su ñëwee da nga ñëw fii rek nga connecté wu ci application bi da ngay def nom bi ak def mot de passe kii bi nag soo juumee ci mot de passe bi def boo xam ne baaxul dana naan la sa mot de passe baaxul. gis nga mot de passe bi moo dugal moo baaxul loo tax mu def nii quoi donc kon da nga ñëwaat fii ci connecté rek pour ñu connecté ñu dugal bu baax exemple. su ma connecté woo rek da ngay gis ne day ñëw quoi parce que tey client bi ñëw na mu ngi ci magasin bi dañuy jéem a enregistré client bi exemple Moussa Ngom enregistré Moussa Ngom sama 5 numéro bii nag dañ koy jéem a jàpp saa bu ñu afsuté rek da ngay gis ne numéro am day am numéro quoi numéro bii ci la ñuy sukkandiku pour def opération bi kon dañuy dem fii nii commande ñu ñëw ajouter commande ñu def exemple Moussa Ngom moo jël ordinateur quantité exemple benn prix unitaire 100 000 prix total 100 000 aussi exemple ñu jëli Moussa Ngom nag mooy numéro 105 ngay ñëw fii numéro 105 chaque jour mooy nekk ci dernier bi quoi 105 daa nekk su ma ko jëlee su ma enregistré danaan ma la commande a été bien enregistrée ñu dem liste de commande ñu gis ne Moussa Ngom sooy la 137 Moussa Ngom 100 000 suñ ko bëggee defal facture aussi dañuy ñëw fii nii mu def établir une facture mais balaa bu ñëw def établir une facture dañuy def numéro client bi d'abord su mooy 105 Moussa Ngom 105 ñu enregistré pour que mu andi lu ko moom kese quoi donc su ñu ñëwee établir une facture rek da nga gis ne da koy imprimer pour que dafa yéex nañ ko andi ne quoi da koy imprimer ok donc moo nekk noonu quoi le social bi su ma déconnecté keneen du am accès ci application bi te su ma ko joxoon mot de passe bi rek du am accès ci application bi quoi.